démarré de problème yaa ngay démarré tribune yéene kaa ne laal li malaanu kaaraangeewu njiital Pastef ci la waaw jàpp leen ne assemblée nationale day teg na nag jéego bu njëkk ba ci kaw Ousmane Sonko laa la wax waaw yéene kaa gi ne waaye day mën na kaaru njaajël Joob day tak dere kon nañ koo wër ndomba dama ne la gars yi taxawal nañ benn commission ad hoc boo xam ni fukki fan ak juróom ci weeru février gi la danañu déglu kon Ousmane Sonko allahu akbar dama ne la am na benn kayit di rapport boo xam ne waaw buñ ca tegee ñaari fan fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février moom la ñuy yóbbu na kon ca séance plénière ba jour boobee nag la député yëpp di ñëw waaw Le Soleil yéene kaa ne manifestation ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon na Ousmane Sonko de jàpp leen ne ñaar fukki ca ñoom bàyyi nañ leen ñu ñibbi alhamdulilahi rabbil alamin ñaar fukk ak benn ca ñoom demuñu kaso te ñibbiwuñu dellu nañu police réew mi quotidien ne assemblée nationale day waaw dana joxe Ousmane Sonko de waaw sur quotidien ne dëgg la parce que Moustapha Niasse mi la d'accord na ci li Serigne Bassirou Gueye procureur de la République kon def way Samba critique yéene kaa ne assemblée nationale kay nag boo bëggee dégg dëgg waaw moo de fast track lañ ko def de mbir mi dañ koo nar a gaawal de lool boog soo li ne dama ne bureau assemblée nationale ak président waaw bale nañu yoon bi kon moomu set wi dëgg laa la wax léegi ko yéene kaa ne man kay maa lay wax kon mbir mi na mu demee laa la wax ci ni nga xam ne noonu la ñuy waajalee ngir rey Ousmane Sonko mi la daal di ko yóbbu seeraas mort politique am waaw dama ne la gis nga bureau assemblée nationale boobee fukki doomu aadama ak juróom ñoo wote ne waaw nañ leen lalli malaanu kaaraangeew Ousmane Sonko mi la ñaar ñoo ne déedéet mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly président groupe parlementaire bu Abdoulaye Wade ak yaay Mame Albis mi ne yéene kaa gi ne gis nga Moustapha Niasse waaw lettre bi nga xam ne ay avocat wu Ousmane Sonko dañ koo bindoon day Niasse Kumba Abdallah da koo xot ci digg ba laa la wax terereet enquête yéene kaa ne coowal Sonko mi la gars yi nag fi mu nekk nii ña nga dox na wutali seeraas dañu koy rend dama ne la attaque bi ci boppam li mu bëgg mooy dereetu Ousmane Sonko test ADN waaw yéene kaa gi ne waaye ki nga xam ni moom salon bi tamit day la mu wax ca kanamu enquêteur yi waaw saful yàpp saful jën laa la wax borom salon ba daal day wax ci weeri boppam jaxasoo na daal waaye en tout cas jëkkëram ji day la mu wax dëju na di ndaxte nee na gis nga Adji Sarr bis boobee waaw waaye jugul di ñu laaj naan ñu ana Ousmane Sonko ana Sonko xale bi daal di ñu ko laaj rek ana Sonko maître El Hadji Diouf ci source waaw nee na Ousmane Sonko daal la mu war a nangu mooy dem defi test ADN laa la wax waaw pour ñu mën a jël nag deret boobee ak maniwum gi méngale leen ba xam mbir mi moom la maître El Hadji Diouf ne bu dee Adji Sarr mi ngi ci réew mi de demul fenn te mi ngi kaaraange laa la wax demul fenn yoota abu jéwu ko te moom Adji fas yéene naa jàkkaarloo ak ñi lée yéene kaay daaw da ci am gi ne maître El Hadji Diouf day waaw daa bëggoon a def a conférence de presse waaye bâtonnier bi ki nga xam ne moo jiite avocat yi day moo ko annulé tere ko direct news ne waaye gis nga coowal Ousmane Sonko mi lé waaw la gaaña wax ca gendarmerie bale bëri na ay lëndëm ak ay wax kenn xamul lii lan la Adji Sarr nee na ci massage bu njëkk ba day Ousmane Sonko def ma ni xàmmee nga ma est-ce que xam nga ni xale yi jigéen yu baree bari bëggoon nañoo nekk sa place yaa mën a moom Adji Sarr yamu ca déedéet parce que nee na bi ko Ousmane Sonko violé ñeenteelu yoon ba yónnee na ko sax message waaye moom Adji nee na daa supprimer message bi yaa mën a waaw yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne waaye man li may laaj yow koo xam ne dañ lay siif benn yoon siif la ñaari yoon siif la ñetti yoon siif la ñeenti yoon te saa su ne yaa ngi toog di xaar ki nga xam ne moo lay siif te waxoo ko kenn ayaat bi mag sa talaaku rus aji wàññil jaan gi aji wàññil siif gi ñeenti yoon ngay toog di xaar rek waa ji di ñëw naan daf lay violé di lay siif lu tax waxu ko kenn direct news de te gis nga ñaareelu masseuse bi day ay sa tabax waaw dem na wax seen patron boobee ne ko aji waa ji doon wax ak maam daal da ko doon laaj naan ko ndax Sonko daanu na ak yooyu ndax yëg na boppam waa kookee doon wax ak aji kana boog soob li ne en tout cas Pape Sagna Mbaye day seetal na doom ji ba mu set wi dag laa la wax waaw parce que Pape Sagna Mbaye ci critique yéene kaay waxuma la sax weedi gi nga xam ne weedi na ko waaye ma ngay menacé laa la wax Pape Sagna Mbaye nee na kat mooy Sidi Ahmed Mbaye seede wu rëy wi la c'était mooy capital kat mooy kookee boog soob li ne ko gis nga Sidi Ahmed Mbaye moomu moo jël si woon Adji Sarr guddi gañ ne kon mbir mi daa am Maodo Malick Mbaye day ci source nee na Sidi Ahmed Mbaye moomee man de nangu naa ne sama jarbaat la sama kër la dëkk ak sama njaboot ay waay libération yéene kaay ne Maodo Malick Mbaye day mbir mi laal na ko de il est touché dëgg la Maodo Malick Mbaye ne c'est normal parce que man dama am mbetteel jaaxle sama famille ci boppam instant bi ñu ngi sous le choc waaye man ku ma xam ku ne xam ne sama politique fukki at ak ñaar yi ma ci def ci lin nice good fine lépp rafet Alioune Tine ci laas nee na démocratie wu Sénégal bi day mi ngi rot de mi ngi wàcc de nee na mbapp di dégré ngore ma nga ne mbapp Le Quotidien yéene kaay ne gis nga coowal Ousmane Sonko gi la séance d'explication day wax waaw am na ca Touba de parce que Serigne Ousmane Sonko day di Serigne Cheikh Abdou Mbacké bu Daaru Muxti waaw ba mu demee ca Serigne Sidi Matar xalif généralu Mouride Serigne Ousmane Sonko bi xamal na ko ni ko lii Mbacké Balla ay sa complot Ousmane Sonko la ñuy xeex Macky Sall tamit la profito daal di téléphoné Serigne Sidi Matar dalal xelam xamal ko ni ay mbirum privé la te moom Macky Sall laale wu ca jege
wu sax lii la wax sëñ Mountakha moom jiital APR sëriñu Ousmane Sonko bi ne ko complot la de Mbàkke complot la ca jamono jooje corona gaa ngi continuer rey ba léegi ni laa la wax démb kay daanaka laal nañ 400 yi ñaari téeméeri junni ci ay dose pikiir yi waaw nguur gi jënd na ci ñaari milliards ak ñaari téeméeri millions way samba ca jamono jooje université yi ngi tàng jër évidence yéene kaay ne waaye université yi am na ñoo xam ne dañ cay dox ay tànk jàmm de dañ ko war a rafet waaw parce que nag ku mel ni Doro Gaye ca la dëkk dama ne la muy université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru Bambey Thiès Ndar ndamam lu rëy la ma am ca Ndar barki dee moo njaay mooy étudiants yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk doon jàppante rëy moo leen jubóole waaw ci plateforme bi la xibil xool PDG Tribune yéene kaay ne waa askanu Sénégal gi la di population bi fan la ñuy jaar ba rëcc laa la wax bon buntu la ñuy jaar ba rëcc ndax fi mu nekk ni la dañoo nekk ci jafe-jafe yoo xam ni xat-xatuk wér-gu-yaram gi di crise sanitaire ak ay jafe-jafe xat-xatuk politique bi la crise politique bi yée ñu wër temps yi réew mi koy comme lu bloqué waaye réew mi de ak lu mu bloqué suñu pétrole bee day war nañ koo débloqué waaw parce que suul gaz du ko tere xëy te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal